ko waxee woon ba léegi maa ngi si terrain bi dem naa kër ga daal di defaat une petite pause rek defaat na ñëpp rek daal di defaat tuuti sañse ba guddi incha allah suñu spécial plateau ngeen daal di gis ñu daal di béeli def ba mu baax terrain moom boo ci nekkee mooy loolu ba tax na dañ doon jéem a bett ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile di ko bett ñëw këram fekk ko tey muy daal di ngénte ki nga xamante ne moom mooy doomam mu tuddee ko Serigne Fallou mu nekk li xewale lool fekkee moo ngi si boole dañuy daal di wax sama caméraman mu daal di ma topp ndànk ma dugg si biir fekk ko si biir moom Assane mu daal di def li nga xamante ne moom mooy suñu ndewenel ay ñu daal di dugg ndànk rek fekk Assane si biir. salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum waa monde képp ki nga xam ne mu ngi suivre Diama TV di leen nuyu it avant tout di leen baalu àq te di leen baalu àq suñu toppee yi di leen ñaanal tabaski bu barke di leen ñaanal tabaski bu neex a neex suñu borom képp ki nga fekkee nga ko rek yàlla defal la tawfiix yokk wér gi yokk kàttan gi def sutura ci barke alxuraani karim tabaski ren bi xam naa ne man mosuma am tabaski bu daaxee nii ndax bas tey dama see tudd sama doom ma tuddee ko Cheikh Modou Fadal Mbacke ma yaakaar tey ëllëg waaw tuddee ko Sëñ Fallou mu doon tabaski mbégte si man doon tabaski naataange doon tabaski boo xam tabaski afiya la waaw di sant yàlla di sant yàlla bu baax ndax ay ndaw lañ ñu ngi si yoonu liggéey ñu ngi si yoonu wut te it fàtte ñu lagguñu suñ borom ak ñuy dimbale mu ñuy suturaal ba luñ bëgg gañe rek yàlla jàppale ñu kon dañuy sant bu baax a baax te it di sant li ma waxoon kat di sant suñuy waajur yi ndax amuñu seen fay di sant clients yi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci biir Global Textile di jàpp képp ki nga xam ne ñaaru Global Textile yeeg paaw Global Textile xale yeeg ndaw yi jigéen yeeg yëpp waaw parce que global man nongo gi si liggéey laa du man dañuy góorgóor di liggéey mais ñu ko téye doo leen sa teg bët. waaw moo may sant bu baax ndax di sant Cheikh Abdoul Karim mu doon sama waajur doon sama papa doon ki nga xam ne daf ma bëggal boppam di sant Sëñ Muntaxa mi di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi woyofal leen ak njabootu Sëñ Tuubaa yëpp waaw bàyyi boobu Mbàkke bàyyi wuñ kenn di sant Soxna Xadi mu Sëñ Fallu sama maam sama séddoo démb barki Sëñ Fallu xaalis bu bëri lu muy yónnee si doomu Sëñ Fallu taw Sëñ Fallu yónni ma xewul gu bëree bëri boo xam ne ñëwee ma ko sa tudd si biir micro bi daanaka daal mun naa ne lépp moo ko def yónnee ma xewul gu bëri dama li maa la koy tuppee si taaw Sëñ Fallu kon maam Xadi maa ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi suñu borom oyofal yan bi Mbàkke yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Sëñ Fallu yëpp waaw nga yàgg fi ñuy yàgg ñëw di la ziar si waaw ci barke Seexul Xadim di am kontaante waaw soxna Xadi Sëñ Fallu la moo dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu tamit ak Sëñ Karim njabootu Sëñ Fallu yëpp suñu xalil doon mooy mu doon suñu waajur moom buy voyager lu muy kii danaan Global Textile tey ji ñu wàññeeku jamono ji si ginnaaw ñu koy ñaan yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem ci barke alxuraani karim client yi loolu sant leen ndax tey bu ma melee nii client yi la ndax nit mun nga góorgóorlu bu la client yi bàyyiwul xel mu zéro yem kon maanaam bu demee tey ji ba nga xam ne ñu ngi gën a am ñeme liggéey ñu ngi gën a am osé pour liggéey pour mun a góorgóorlu pour mun a tijji yeneen Global Textile si yeneen raisons yi kon yàlla ak jëmmi client yi la moo tax amuñ seen fay di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex man Assane di leen baalu àq te xam naa ne yore naa lay àq partagé message yu ma dul gis ak yëpp maa ngi koy baalu àq ngir jëm rasulullah bon waa koñ bi diggante Sëñ Tuubaa ni muy tàggatee ndaw te taalibe yi waa koñ bi dama jàpp ne maa fi gën a nekk ndaw gën fay nekk taalibe ku ma si mënti gis rek damay jàpp ne yow sama kilifa nga wala ma rafet njort ne sama waajur nga kon cër rek laay séq ñoom fii ma nekk fekk samay famille waaw nekk fekk samay famille nekk fekk sama yaay nekk fekk samay soxna waaw ñoom laa fi nekk samay njaboot nekk famille mu doon loo xam ne lu may dund bonheur la te parce que moom laa doon rêvé démb di leen gërëm bu baax ndax sonaluñ ma am na xam nga góor bu amee toppatoo rek du taxawaalu sonaluñ ma may sant samay soxna di leen sant di leen naan ñu gën a góorgóorlu say neexul ndax jigéen loo mun di sëy rek moom ngay sëyee te suñu borom moom la lay fayee njaboot moo tax ma leen di sant bu baax di leen ñaanal tawfeex di leen ñaanal aafiya waaw di am kontaan di samay njaboot yëpp
Jama TV moom lu dul ñaanal ko ñu koy dégg fu ne dem ba programme bu munti am ci àdduna ñu am yaakaar ci moom kese ci barke alxuraan ta rafet na si njort ndax li ngeen def nii di génne mbóoti xeebu leen kenn kon yàlla na yàlla taxaw yàlla yéegal leen si kaw a kaw waaw satellite bi ñu mun di dégg daal yàlla ngeen sut yàlla mun na ko waaw waaw amin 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 de am kontaan de sama xol sedd na